Salam salam les amis, mbaa yéen a ngi am jàmm naka koor gi ak confinement bi j'espère que yéen a ngi respecté mesures yi donc tey nag moom dañuy defar ay pain de mie farci en jambon ak fromage après ñu pané ko donc ay ci ñu commencé réalisation bi pour defar ko dinañ soxla fromage à tartiner mën ngeen jël bu leen neex man moom vache qui rit laa jël ak fromage râpé man emmental bi laa jël. Aussi dinañ soxla jambon de dinde bi man aussi moom laa jël mais mën ngeen jël poulet bi tamit dinañ soxla aussi chapelure man sama pain yi ma fi dese mu wow moom laa jël ma mixé ko ak nen dinañ soxla aussi pain de mie pour pain de mie bi sans croûte bi am naa ko mais aussi bu ngeen amul bi mën ngeen jël bi nga xamante ni dafa am côté yi croûte bi ensuite ngeen dindi ko donc pour commencer damay ñëw jël ñaari fromage ma commencer ak ñaari fromage après su ma tulee ma doog a jël leneen pour éviter gaspillage bi. Ensuite ma ñëw jël aussi deux œufs toj ko pour pané bi après daal di siy def tuuti poivre ak sel. Voilà, ensuite ma ñëw jël sama jambon yi daggate leen vraiment recette bu ingrédients yi ñu ci soxla yëpp sont très accessibles en plus dafa gaaw trop sax mun nga ko defar après ngay waaj avant ngay waaj a ndogu vite fait nga pare. Donc voilà dama leen di daggate yu yem rek pas mu sew trop. Donc deux jambons là utilisé ici 6 pains farcis. Ensuite ñu mélanger ko ak fromage bi daal di si wis tuuti herbe bi aussi mën ngeen ko bañ a def bu leen neexul. Ensuite ma ñu jël pain de mie aplatir ko ak sama bâton de cuisine bi. Mën ngeen jël aussi bouteille verre bu fekkente ne amu leen bâton bi moom tamit mën nga ko utiliser pour dër. Après bu ko dëree ba mu kii ba mu telef nga réserver ko jël beneen bi dër ko aussi vraiment recette bi gaaw la def vite fait nga pare sa ndogu te neex aussi. Ensuite nga ñëw jël fromage bi tartiner ko si mën nga def quantité bu la neex de man moom lu yam laa doon def parce que fromage dama koy xaw a moytu day génne samay imperfection ay bouton donc lu yam laa siy def. Fromage bi daf lay permettre après boo ciy ñëw teg beneen feuille bi ci kawam pour tëj ko mu yomb. Après ma def beneen bi. Après ma ñëw jël sama mélange bi ma defar daal di koy def ci digg bi mën nga ci def aussi à ton goût quantité bi mais aussi da ngay éviter def ci lu bari parce que après boo koy tëj mën na xaw a dagg tuuti pain yi donc da ngay ñëw rek teg ko ci kaw noonu après nga bës ci côté yi pour tëj ko comme booy tëj fataaya rek. Après da ngay appuyer ci côté yi bu baax pour bañ après mu ubbeeku. Ensuite ma ñëw tremper ko ci nen yi après ma teg ko aussi ci chapelure bi pour pané bi. Voilà nii nga koy defee da nga koy teg di ko tourner gis nga nii la pare na donc damay jàll ci yeneen yi. nii moom dama koy gaawal wonaat leen deuxième bi moo koy defaree ensuite li ci des ma def ko hors caméra voilà da nga koy dër après nga tartiner fromage bi. Ensuite nga def mélange fromage bi ak jambon bi ci mi digg bi voilà après nga ñëw tëj ko appuyer ci côté.
daal di koy tremper ci nen yi daal di koy defaat aussi chapelure. mi ngi noonu pare na. Après def naa yëpp hors caméra. Voilà, donc damay jàll si friture bi. pour saaf ko ci damay ñëw def dawlin ci poêle bi bàyyi ko mu tàng. donc dawlin bi je vous conseille ngeen bàyyi ko ba mu tàng pour que bu ngeen ko defee pain yi mu bañ ci yàgg torop di naan dawlin. ensuite ngay ñëw di xool couleur bi parce que dañ bëgg juste couleur bu marron am couleur bu rafet. léegi boo amee couleur bi la neex nga tourner ko defar beneen côté bi ensuite nga génne ko. voilà dama koy ñëw génne dama koy xaw a bës tuuti pour génne dawlin bi. ensuite ma ñëw def ko sama plat bi nga xamante ne dama si laal ay soppalan yu bari pour mu jël dawlin bi. moo tax après bi ma paree ma vérifier amul dawlin bu bari amul sax dawlin vraiment. donc pare na. voilà damay jàll ci dressage bi. j'espère que recette bi neex na leen. bu leen neexee bës leen ci pouce bleu bi. ensuite ngeen abonné di bës ci cloche bi pour di jot samay notification. voilà pain bi ci biir nii la mel. gis ngeen nii neex na nooy na en plus neex torop ci ndog. donc à la prochaine pour une nouvelle recette. Bisous.